asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi lañ lay ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte comme d'habitude boo dañu bëgg a jàpp ci liggéey bi ngeen mën a def mooy di liker c'est très important xibaar yi dañ koy tàmbale kii nga xam mooy Lionel Messi kon moom lañ sargale lii nga xam mooy FIFA The Best pour atum 2023 kon kan mooy joueur bi gën a xarañ moom meer mooy le champion du monde kon jàppale nag la Pulga kon remporté na trophée bu nu mel nag ñetti yoon 2019 2022 ak 2023 ek am na 8 ballons d'or pour rappel ginnaaw gi nag bam ko gàddoo dañoo fësal leen ci ay vote ek moom dafa teg ca kaw kenn mooy Erling Haaland bi am ñu bëri jàpp na mérité woon na ko moo ne ci ñaari toog bi ak Kylian Mbappé la positionné deuxième ak Alvarez coéquipier am foofee ci Argentine vote yu Kalidou Koulibaly bi nga xam ne mooy capitaine des Lions de la Teranga kon Messi la teg ci kaw Haaland deuxième Mbappé troisième Pep Guardiola kon moom mooy entraîneur bi nga gën a xarañ ci atum 2023 joueur mbir mooy Ederson moom mbir mooy le portier brésilien bi aussi moom mooy keeper bi nga xam ne vraiment moom lañ jagleel nga xam ne moom moo gën a xarañ bu fekkee prix fair play FIFA ñi ko jagleel mooy la Seleção di naataango yu waa Neymar et que nag ginnaaw gi nag bañ fësalee ñi nga xam ñoo gën a ràññee ko sur le plan individuel waaye sur le plan collectif nag dañoo fësal kat équipe type bi mooy que 11 bi nga xam ne moo gën a xarañ ci atum 2023 selon FIFA The Best bi kon ci kaay dañu am Courtois défense bi nag Walker Diaz ak Stone am nañ ko Silva De Bruyne Bellingham Messi Haaland Mbappé ak Vinicius ña nga ca kaw. ginnaaw gi loolu la ñu àddu ci Barça bi nga xam ne nee nañ kat ñu ngi laaj 80 millions d'euros képp ku ngeen bëgg na Araujo wala défenseur du Guinée bi nga xam ne Tuchel apprécié na ko bu baax a baax muy soxandikoo ci petit goal puis nag ñoom nee nañ kat ñu ngi ci yoonu doon. voilà sponsor waa Barça ginnaaw gi nag bu ñu xaatimee contrat li ñu fësal mooy que waxtaan mi avancé bu baax waaye mën nañ laal somme bu tollaat 300 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci sport et que li ñu fësal mooy que Espagne Brésil dinañ amal match xarito 26 mars foofee ci stade Santiago Bernabéu match boobee nag li tax ñu amal ko mooy que dañuy xeex li nga xam ne moom mooy wàllum racisme bi nga xam ne nimmeeku nañ ko ci wàllum football. Jordan Henderson nee nañ dafay resté foofa ci Arabie Saoudite naam club yu bëri ñi nga wane seen intérêt Mail Sport moo fa sa xibaar boobee Juventus de Turin bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano dinañ signé le jeune défenseur français bi mooy Thiago Diallo dinañ fay nag 3,5 millions d'euros waa Lille ñu ma leen ko jébal mu ndar fa xaatim contrat buy dem ba 2028 moom mi nga xam ne uutee na li nga xam ne mooy kan bi ndax nee na dafa bëgg a constat ak i clubam ndax nekk na jafe-jafe mooy Hannibal Mejbri boobee nag léegi am na club ndax dañ koy abale foofu ci Séville en Espagne pour rappel Manchester United moo leen ko abal Nottingham Forest Everton ñoom kat ñi ngi ci yoonu ñu tegal leen ay daan ndax kat ñaari club yooyu jàpp nañ ne dañoo def ay njuñ njaaj ci wàllum fair play financier pour rappel club bu ci mënee Everton daggoon nañ ko wala wàññi woon ko 10 points waaye buñ moyul kat dinañ leen tegaat daan bu ni mel ñu àddu ci li nga mooy kan bi nga xam ne jeexal nañ ñetteelu bëccëg bi ci noone match bi moo ko bi mooy Sénégal contre waa Gambie ñu daal leen 3-0 dinañ ci ñëw ci fin bi et que jàpp leen bu baax nag ñaareelu jongante bi toujours ci poule C bi Cameroun ak Guinée dañuy tembo 1 but partout avec des buts de Mohamed Bayo Franck Magri bi nga xam ne moom mooy égaliser pour ay naataangoom dañuy descendre ci jongante boobee xam ngeen ne Onana la portier de Manchester United ginnaaw gi seen joor bi ñu amal contre Tottenham ci English Premier League bi dafa jël li nga mooy jet privé hôtel foofee ca Côte d'Ivoire rejoindre ay naataangoom waaye moom nag boolewuñu ko ci ñi nga xam ne mooy 23 jours yi nga xam ne ñoo war a toog ci banc bi kon moom ma nga woon ca tribune ya ci noonee nag liñ fësal mooy que kontaanul dara kat ci ñàkk boole bi nga boole ci ñaar fukki ndaw yu Lions indomptables yi ak ñett ki nga xam ne mooy El Hadji Ousseynou Diouf nag moom moo dem ba ci moom pour mën koo calmer ndax pour rappel ci mondial bi passé moom dafa budde woon mooy que voilà dafa quitté woon ay naataangoom ndax kat amoon na jafe-jafe ki nga xam ne moom mooy song bi nga xam ne mooy seen entraîneur. et que sax ñi ngi fësal ne dégg nañ kat portier bu Red Devils boobee di Onana voilà mi ngi doon yuuxu nag mu ne bu xamoon kat nii lay demee jël ajuwuloon muy jël lii mooy jet privé ndax kat boo jëlee jet privé kat mooy que dafa ñëw war a bokk ci équipe bi même si bi nga ko titularisé wul waaye nañ ko teg ci banc bi moom kat loolee la doon sàkku ba tax na ki ngeen mooy Diouf yi mu def mëninam dem ba ci moom voilà di ko defal.
suñ jonte bi ñoon amal contre Gambie ñu am ci ndam bi xam ne vraiment ñu bëri salué na ko waaye ki nga xam ne mooy Habib Diarra bi nga xam ne xam ngeen ne bii national la maa ngay doxal ci Strasbourg moom kat mu fësal story bi voilà kon lii kat li muy wane mooy que mi ngi woon derrière les lions de la Teranga et que jàpp leen sax l'attaquant bi dafa defal pronostic am mu ne kan bii kat Sénégal moo koy jël ñu bëri jàpp nañ ne kat moom bañ ko soxlaa woon information yi ñuy biral ne kat mu ngi ci yoonu sax ñëw waaye jàpp leen moom dafa def tànneefam doxal avec les espoirs bu waa France waaye nag rien n'est encore trop tard ndax gis sañ kaa yu bëri du ci mën a biir nationaux yi ñu bëri ñu tanière bi doxal nañ ci espoir yi waaye taxul benn yoon porté nañ le choix pour les lions de la Teranga joueur talent baa ngi fii ndax ñu équipe nationale loolee dong la ñuy séntu bu ko defee kat li nga xam ne mooy dynamique bu ñu nekk voilà nag mu yéex a jeex ndax kat voilà. Y a des hauts et des bas et que y a des renouvellement de génération ci noonu pourquoi pas ñu séntu ko ci loolee nag sama xalaat la waaye lu ci manti am ba am moom kat mi ngi supporté natango Sadio Mané yi. Performance yi nga xam ne Lamine Camara amal na ko nag ñu bëri jàpp nañ ne voilà c'est pas une surprise ndax moom ci foot amateur bi la wane boppam mu dem ci CHAN bi ak li ngeen mooy CAN U20 bi. yëpp mu gàddu raay bi jàpp leen bu baax nag ci progression boobu mu ci tey tegi tànkam ci noonee merci nag ñu def ay jéego dem talal ko et que jàpp leen ñoom nañ préparé ndax benn jour bi am na potentiel bi nga xam ne mën na ko may mu doxal ci club yu mag loolee lañ koy ñaanal waaye ginnaaw gi jonte bi ki nga xam ne mooy Aliou Cissé dafa def benn discours bi nga xam ñu bëri salué nañ ko naam gos bi moom mi nga xam ne mooy Lamine Camara vraiment match bi nga xam ne def na ko XXL ñu tabb ko am di match avec un doublé rien à dire waaye nag da ko ñaax di ko conseiller à ce que kat voilà bu revenir sur terre maanaam kat naam dañ leen exposé réseaux sociaux yi waaye ñu demee avec humilité conseil boobu la ko El Tactico di ko jox waaye jàpp leen bu baax moom meen mooy Aliou Cissé en conférence de presse mi nga xam ne kat benn jour la bi nga xam ne ñu bëri doon nañ wax talaam waaye firndeel na ko kat suñ jonte bi ñoon amal contre les Scorpions jonte nañ nag benn match waaye suñu yéene mooy ñu doxal juróom-ñaari ek bu ñu waxee juróom-ñaari kat mooy dem ba ci final gàdduraay bi kon moom meen mooy Lamine Camara ñu koy xaar bu baax a baax ek sax mën naa fi nga ko doon xaare ci match bu njëkk wane na ko et que li ñuy wax mooy que ça continue ki nga xam ne moom mooy Kalidou Koulibaly ginnaaw gi jonte bi moom sax li mu yëkkati ci kàddu mu ne nag comme ni nga koy waxee mooy que équipe nationale nag fi ñu leen doon séntu mooy expérience à la jeunesse ndax jeunes bu ñëwee dañuy am fukk mooy que voilà ñoom dañuy ñëw amul xalaat dañuy dem ba jeex wane seen talent noonu la Lamine Camara defee ba tax na mu koy félicité kat et di ko ñaax mu continuer sur cette lancée. ndax moom meen mooy capitaine Kalidou Koulibaly loolee dong de la doon séntu ci moom meen mooy Lamine Camara du moom dong ak yeneen i ay naataangoom et que firnde nañ ko ci jonte bi kon lu ñëw mooy que collectif bi vraiment a répondu présent moom meen mooy Moussa Niakhaté aussi ginnaaw jonte bi mu ne ndam bi lu am solo la entrée ci li ngeen mooy jonte yi ci ma nekkaan xam ngeen ne dara yombu fa voilà nag lu am solo nga décroché li nga xam ne kat mooy 3 points comme ni ngeen gisee mooy que il était sorti sur une petite blessure waaye voilà plus de peur que de mal pour l'instant voilà moom mi ngi dalal xel bu baax baax ci benn vidéo bi nga xam ne ñu koy fësal ci internet bi. bu fekkee Pape Gueye bi mooy le premier buteur moom li wax mooy que Aliou Cissé dana leen kat ci 15 premières minutes yi il faut mettre le rythme voilà mettre la pression sur la défense des Scorpions bu ko defee sax ñu dugal ci na muy teelee et que noonu lañ appliqué pour ainsi que voilà le message a bien passé de la part de El Tactico. et que jonte bi un film solide bi am na gis nañ ko ci diggante Kalidou Koulibaly ak Aliou Cissé voilà y avait benn malentendu waaye sa loolu dafay am ci football comme ni ngay waxee li ci am ba mooy que à un moment donné kenn mooy Kalidou Koulibaly doon branché bëri du ci bëri et que Aliou Cissé bëggoon nañu teg bal bi nag comme système bi moom la ñu doxalee waaye nag amoon na malentendu waaye lu ci am ba am wala ñoo ko bokk c'est le cadre de bien faire dara mënu faa ñaaw. kon pour rappel suñu prochain match ça sera contre les Lions indomptables ce vendredi à partir de 17h GMT. waaye lu ci leer ba leer la moo doon est clair voilà avoir li nga xam ne moom mooy 3 points validé suñu ticket bi ñuy may ñu dem ci li ngeen mooy huitième de finale en toute tranquillité bu ko defee kat ñu mën a épuiser suñu réserve ci banc yi et que ci banc boobee dañ fay desandi ndax kat ñi nga xam ne dañuy dugg dañuy def la différence loolee lañu séntu ci équipe nag c'est la marque des grandes équipes et que actuellement quoi qu'on dise nañu nangul ki ngeen mooy Aliou Cissé nekkat mi ngi amal travail boobee et que y a la solidarité entre coéquipiers et que loolee lu mu instauré depuis des années et que loolee kat voilà que ça continue et que nag dañ ko koy nangul Aliou Cissé mi ngi vraiment def travail bu mucc ayib depuis ba mu fi nekkee parfois nag may journaliste 15 minutes et que sax noonu lay doxalee
rien que bu ko defee travail bi ñu koy amal à l'interne voilà ñu nëbb suñu ay stratégie ndax léegi xam ngeen ne équipe dañuy jël ñi nga xam dañuy def wàllum vidéo bu ko defee kat ñuy xool stratégie équipe yi xam ngeen ne parfois taskatu xibaar yi ñenn ñi kat mën na gis ay stratégie di ko fësal seeni xibaar rien que voilà pour am ay scoop waaye loolee voilà nag du lu ñuy dimbale comme ni ko man ko wutinam li ñëpp ci war a jàpp et que ñu nangul Aliou Cissé kat liggéey bi moom lay amal mooy 15 000 ñu ne may nañ ko nangu xam ne kat voilà c'est dans le cadre d'avoir des résultats positifs et que voilà mi ngi paye bu baax a baax suñu ay jogante kon ñu souhaite Aliou Cissé bonne chance et les Lions et que ñu continuer sur cette dynamique de victoire gars yi ñëmale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.